90 sama liggéey li ci ëpp dama ko consacré li ñuy tuddee féminisme in islam man dama doon xeex pour jigéenu jullit am droit dama doon xeex pour itam identité africaine man musuma nangu voile toujours damay jël voile ñu andil ma suratul hijab ma jàpp suratul hijab daan ko jàpp di ko décortiquer di ko xool ba dissocier hijab yi ñuy muuru ak li ñuy tuddee véritablement li nekk ci biir Coran li ci ëpp tradition arabe la li ci ëpp ay tradition arabe la damay wax ni ñun suñu solo am lu ko gën a yiw ci àddina mën nañu solo ba yiw tey man sama principe jàpp xale di ko muur xale bu ndaw boo xam ne ni xaj na du coobareem nekkul aussi tradition Sénégal ñun suñu tradition moo naan bu xale di jàngi école xale bu jigéen da nga koy mëgg solal ko robb likketam bu rafet ak ay dàllu mocassin mu dem jàngi. kii di Penda Mbao moom man damay bëgg sax di faral wax ci mbiram ndaxte discours bu vide lay tenir mooy dafay répéter rek pérékola mooy yi mu tuddee nègre alliénée moom li occidentaux yi wax ci seeni dëkk seeni xeex lañu xeex moom la ñoo bëgg ko ak moom ak moroom importé ko Sénégal mais dañ koy calquer duñ ko sax ñëw jéem ko adopté mais nañ ko jëlee foofu noonu comme ne pere ko rek di déggee le maître wax mu répète noonu la ñëw di répéter mais li gën a dangereux mooy dañuy def benn imposture mooy dañuy gëmloo nit ñi ñoom li ñuy woote mooy africanité te soo xoolee dañuy répéter mot par mot li nga xam ne tubaab di wax même combat yi tubaab yi porté fële ñooy porté fii ba pare ne ñoom ñooy africains yi wala boog ñoom li ñuy woote mooy africanité wala boog tradition africaine lañ bëgg a jafandu fii xam nga loolu mooy stratégie bi ñuy def moo dañuy ñëw di opposé di leen ko dañuy am benn haine boo xam ne doo ko mën a expliquer envers les arabes dañuy ñëw bëgg a opposé nit ku ñuul kii ak arabe yi pour mën a réussir mooy après ñu daal ci rejeter li nga xam mooy l'islam mais ñi nga xam ne su fekkoon ne am na haine bu ñu war am donte haine waruñu ko am ci kenn ndax haine moom nekkul lu l'islam digle haine dafa wuteeg yërmande mooy haine soo haine leen nit li nga bëgg ci moom mooy mu détériorer li nga bëgg ci moom mooy mu bañate exister te l'islam donte daf ñuy digal ñuy mer ci yenn mbir ñu am colère ñuy bañ a bëgg yenn mbir yi waaye bëgg yërmande moo ko lal ndax bëggal kooku jàmm sax moo tax nga koy mere mais ñoom haine fekkoon ne haine war naa am ñi ñu war a am haine mooy ñi nga xam ne lu bari tey jii nii ñooñu ko teg ñoom ñooñu jàpp ay jaam musta am gis nga li ñuy wax traite arabe musta doon traite boo xam ne traite la bu basé wu ci racisme arabe yi da doon jàpp seeni moroom arabe di leen def li nga xam ne mooy ñooy jaam da nga fay fekk ay su doon guerre seen diggante ku ci gañe da nga jàpp keneen ka jaam kon traite bi nga xam moo nekkoon traite boo xam ne ci critère race la tubaab bi ñoo ñu ko teg ñëw jàpp suñuy maam nañu ay nit ñu ñuul lañ jàpp leen ndax liñ nekk ay nit ñu ñuul dellu si coloniser ñu yàq suñu dëkk pillé ñu ba tey yi ñu coloniser ñu fekkoon am na ku ñu war a eenal ñoo ñu war a eenal donte waruñu eenal kenn ndax loolu c'est passé léegi sunu waruñoo blâmer kenn ku du suñu bopp ci li ñuy dal ci lu bare mais dañuy jël loolu yëpp dañ koy fàtte baal mu baax waaye yëm ci bàll leen sax mais dañuy ñëw bëgg ñu jaar seen yoon ba pare bëgg ñoo gëmloo benn haine bu war a am envers les arabes on rejette tout ce qui est arabe on doit le rejeter mais tout ce qui est occidental on ko war a accepter mooy discours bii nii fekkoon ne sa voile léegi ab tradition arabe la où est le problème ñaata tradition occidentale la sénégalais yi di appliquer hatta langue bi xam ne moom lañuy jàng di ko wax fu mu jugee wala mooy doon problème fekkoon ne kon voile tradition arabe la nit léegi mu neex ko mu ne man léegi tradition arabe laay def këlee mu neex ko mu ne day solo comme ni américains yi di solo rappeurs yi këlee di neex ko muy solo comme ne star yenn yi français wala anglais wala américains yi di solo comme ñoom Sénégal léegi ñu bëgg ñu gëm loolu ñoom léegi dañoo africanité mooy lan mooy bañ arab nangul lépp tubaab bi lii di féminisme must am Afrique africains yi xamuñu féminisme
ndaxte féminisme loolu combat occidentaux yi ñoom seen histoire à un moment donné góor ñi ñoo jël daal di faxe ba noot jigéen ñi ñoom ñoo amoon discrimination seen jigéen ñi xeex ba am yenn droit yi mais Afrique ñu mësuñu ko am du Afrique dafa mës a régir mbir mi ni mu waree ku nekk mu jox la nga yeyoo jël devoir ak droit yi daal di koy séddale l'islam it noonu la def moo tax l'islam amul féminisme tubaab bu na am féminisme parce que ñoom dañoo am noonu lañu doxee woon à un moment donné léegi nga jël nag seen combat yooyu noonu ñëw bëgg ñu ko indi Sénégal ba pare bëgg ñoo gëm loo ne yow da africanité ngay woote ba pare ñoo nag di sosal l'islam di wax ci loo xamul dara ana crédibilité ku ñëw naan la suratul hijab ban crédibilité mën a am ñu lay dénk micro jox ñu lay tàllal micro ngay wax ci diine yàlla ji ten sootu hijab man maa toog analyser ko xam wala na sootu hijab wala dañ ko la Cheikh amul crédibilité am na idéologie mooy lan ñëw daal di jël li nga xam ne volet occidental yi daal di koy tasaare li nga xam ne mooy Sénégal mais gis nañ ne rempart bi gën a mag pour daal di combattre li nga xam mooy valeur yooyu mooy l'islam lañuy njëkk a xeex mais fi nga ko bëgg a jaarale rek mooy ñun li ñu gëm mooy ay africain lañ mais ni dafa am benn ñàkk compatibilité bu am ci nekkub jullit ak nekk africain à chaque année voile kenn du werante ci l'islam ne li wér mooy ne lu war la ci l'islam amul sax ko ci werante te li wér tamit mooy arabe yi xamuñu woon voile yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ñooy jigéen dañoo futteeku woon fan lañ mësee gisee ne arabe yi doon muuru fu jëlee loolu am na ku ma déggoon mu ñëw ci jàkkaarloo naan xawma voile benn kii berbère la nee na voile tradition berbère la mais di bêtises en fait Sénégal tous les jours télévision yi bêtises sur bêtises lañuy jox ñuy continuer nii rek ba kañ fan lañu gisee ne arabe yi seen arabe yi seen culture da cee bokkoon jigéen ñi muuru c'est tout à fait le contraire kuy lire li nga xam ne mooy la poésie arabe al jahiliya nga gis ni doon surtout nag su fekkee point nga xam ne sa ghazal yi nga xam ne dafay wax ci jigéen day wax ci jëm ci sexualité nga xool li ñuy décrire jigéen ak ni doon décrire jigéen ñi soo lire poésie arabe d'une manière générale soo jàngee arabe jahiliya da ngay gis ne arabe yi sore woon nañ lool jigéen di ko muur oh c'était tout à fait le contraire ku topp l'islam hatta début l'islam sa jigéen daw ñu muuru ku topp ku jàngoon moom surat boobu fekk existé na suratu hijab waaye aaya yi nga xam ne wàcc ci hijab képp ku koy jàng xam lu tax wàcc nga gis ne dafa fekk benn contexte jigéen ñoo xam ne daaw ñu muuru futteeku l'islam jël ko rek mu nekk culture islamique boole ci mboolem jigéen ñi l'islam yàpp pour ñu muuru ngir sàmm leen ngir fonk gi mu fonk jigéen ngir wormaal gi mu wormaal jigéen ngir bañ jigéen nekk un objet sexuel comme ni mu ko nekk en Occident ba tey ji Espagne soo demee am na ay vitrine ay jigéen lañu def futti leen loolu lañu Penda Mbao bëggal da ngay ñëw fay dugg ay vitrine comme ni ñuy jëlee ay animaux teg leen ci vitrine yi ñëw di leen seet di leen ziyaare wala boog di leen xool noonu lañu jëlee ay jigéen def leen ci ay vitrine danga naan jigéen ñi ñëw mën a futteeku ñu nekk objet sexuel ni ngi di leen fay def ci ay kabaare nit ki ñëw jigéen ñi ñëw di feccal góor ñi ñu leen di raay yenn dëkk yi ba tey di proxénétisme terewuñu ko ay góor yi jël ay nit ay réseau di jaay ay jigéen loolu la ñu Penda Mbao bëggal loolu mooy valeur yi ñu bëggal mooy liberté yi ñuy wax féminisme mooy jigéen ki am na droit génn jaay kooram lu ko neexee loolu Penda Mbao bëgg ba pare ñëw bëgg a dal ci l'islam nan dafa bëgg a libérer jigéen kan moo tëj jigéen ban diine moo gën a libérer jigéen que diine l'islam xoolal valeurs yi wala modèle bi ñu bëgg a proposer xoolal jigéen ci seen histoire li mu fa daj ak ci jamono yi ñu jàppe nañ ko libérer sax li muy daj dama ci surat ahzab ya ayyuhan nabi qul azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabihin ذلك أدنى يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما la chaque ne comme xel rek dégg aaya bi fekkoon liir na ko rek ñu xoñ ko mu di sootul hijab moom dañ liir rek aaya bi su ko liiree rek dafay leer nañ ne jigéen ñi daw ñu muuru yàlla son dafa yonent bi sallallahu mu wax ñi nga xam ne ñooy soxnaam waxay
wax ay doomam jigéen wax jigéen ñi jullit ñi ñu jël seeni muuruwaay wàcce ko ci seen kaw ngir sax lii mooy tax ñu mën leen a xàmmee mooy li gën a ndaw ci ñu xàmmee leen te kenn du leen lor kon nga xam ne ñi nekk ñoon di muuru ngar muuru boobu day tax ñu ràññee leen ak ñeneen moo tax dañ leen doon ràññee mooy jigéen ñi nga xam ñooy jigéen ñi nga xam ne ñu nekkoon ñu libre ñi muuraay bi def ñu ràññee leen ñi nga xam ñooy jaami ñeneen ñi nga xam ne ñooy ay jullit muuraay bi day tax ñu ràññee leen ak ñeneen ña kon lii wane ne kon ñooñu daaw ñu muuru xamuñu woon muuru sax mu nekk kon mbir boobu l'islam moo ñëw daal di koy digal jigéen ñi ci benn ci jubluwaayu fonk gi mu fonk jigéen ak sàmm gi mu sàmm jigéen ak bëgg dugal gi mu dugal ci xolu góor ñi ci bopp góor ñi jigéen du objet sexuel bal sax jigéen lii di booteem dafa nekk loo xam ne nekkut lu ñuy pasar pasare ku bëgg convaincre am foo war a jaar li nekk affaire mbir bu noblesse ci jamono joo xam ne jigéen ñi dañ doon ñëw di leen même si problème mu xaram yi doon wax loolu la chaque ni ça vérifié ci histoire ndax wéroon na ndaxte Arabie c'était des bédouins amoon na sax benn professeur bu moo ko doon wax te c'est vrai c'est Russie c'est vrai Arabie c'était des bédouins comment la plupart c'est des bédouins comme nan lañ mën a may xaram mais il y a pas de doute que jigéen ñi il n'était pas respecté à ce même moment tamit nekkul ci Arabie kese de ci dëkk occidentaux yi jigéen ñi c'était des objets sexuels amuñu woon droit ci dara l'islam ñëw jox leen droit bu toll noonu mooy léegi moom nekkatu ne objet sexuel libéré leen ci li nga xam ne ba tey yi ñoom féministes ñoo la ñuy xeex donte ni ñu koy xeexee c'est le contraire de ce qui la ñuy def contraire la ñuy xeex la au moins contraire sax dañuy ñëw bëgg jigéen ñi jaay kooram mais ba pare ci d'autre côté ñu dañuy défendre ci abus sexuels yi dañ koy wax futteekul ñëwal exposer sa yaram nu mu la neexee mais pare dañuy xeex abus sexuel yi gën a yokk ñu dañ koy xeex une manière d'exister ñu leen di continuer di leen financer muhim l'islam ci jamono jooju noonu modèle yi nga xam ne mooy Penda Mbao modèle les yi may tuddee les nègres aliénés modèle boobu yëpp ñañuy jëlee seen modèle jamono jooju noonu jigéen na delluwaat jamono jooju bu xool jigéen na leen traité woon l'islam fekk jigéen ñi di takk ay góor ñi di takk ay fukki jabar téeméeri jabar xataa ci dëkkam bi mu woote l'islam ñoo daal koy réduire ci 4 nit ñi doon fase di fase lu leen neex fase takkaat mu ñëw daal di koy def ci ñetti fase dëkk yu bari amuñu woon droit li nga xam ne mooy miraas bokkoon na ci ignorance am dafa jàpp ne l'islam jigéen benn lay am wala góor benn lay am ci miraas jigéen am ñaar ci miraas loolu di ak réer ndax soo xoolee ci fi jigéen di amee sax ñaar góor di amee benn ci miraas mu ëpp fi góor di amee benn jigéen amee ñaar mais day topp tubaab bi rek ñu ne dégg nañ ne l'islam góor benn jigéen ñaar ñu ne dëgg la wala boog jigéen ñaar góor benn ñu ne afan góor ñaar jigéen benn ñu ne loolu l'islam di def te soo xoolee di miraas xam naa ni ñu ci mës a ñëw góor ak jigéen fi ñu tollale moo ëpp foofu fi góor ëppalee jigéen bal fi jigéen di ëppalee góor te moo ëppalee fi góor di ëppalee jigéen ci miraas ñu jël benn kaa daan ne gisam na lay def te seen jamono jooju jigéen amul sa droit miraas ñoom seen fi ñu jëlee seen modèle jamono islam di ñëw kon l'islam amul leçon bu muy jëlee ci seen maîtres yi l'islam amul lu ko seen maîtres yi di jàngal l'islam dafa jël ay droit jox jigéen ñi ci jamono joo xam ne fii jigéen ñi xalaatuñu woon am ay droit l'islam dafa ñëw jox leen ay devoir jox góor ñi ay devoir jox jigéen ñi ay devoir jox góor ñi ay droit jox jigéen ñi ay droit organiser société d'une manière boo xam ne dafay dox ci harmonie tey jii pays occidentaux yi bokk nañ ci gën a am crise nga xam ne crise de la famille ndax organisation bi ni nga xam ne ginnaaw ba ñu séddee ba mouvement féministe yi daal di jóge ba ñu séddee ci mbir yu bëree bëri ba tey jii ay problème yu bëri danañ ko indi kon lii di développement wala boog lii di avancement moo xam ci côté culturel wala ci côté social côté munti doon nekkut ci jël calqué modèle occidental ñoo bëgg ñu ko imposer suufaltal nag sunu diine suufaltal li nga moom lañu gëm ci loolu leen tegul ci dara en fait fekk nañ ko teg ci dara sax ñu mën a nangu waaye tegoo leen ko ci dara que sur des mensonges
à chaque moment je suis pas quelqu'un qui dit que ñëpp dañoo féministe nga xam ne lu mu doon wax lu am solo ci nga xam ne brassage culturel mooy am li mu doon la daan le rendez-vous du donner et du recevoir mooy àdduna bi la chaque année nit ñi dañuy jaxasoo te di nga am looy joxe am looy jël da lay enrichir mais da ngay enrichir wu ba pare mais ñii nag dañoo bëgg a déraciner mooy dañoo bëgg a assimiler quoi nit ki foog mu enrichir wu xam diineem diggantaan yaay lan la ba su ubbeekoo ci monde occidental dina xam lan la cay tànn la baax ci moom mu jël la baaxul mu delloo ko waaye ñu dañoo bëgg a ñëw gëmloo ñu li nga xam ne mooy suñuy source de valeur ñu bëgg ñoo gëmloo ne du dara bëgg loo gëmloo dafa suufantal jigéen dafa kon modèle bi nga xam moo ñuy présenté mooy modèle occidental suñ ko defee rek toskare ñeel dañ ñàkk àdduna ñàkk laaxira waaye nit ki dañuy enregistré wu ci li nga xam mooy suñuy valeur dafay bokk suñuy valeur li nga xam mooy valeur islamique suñu ubbeekoo am luñ jël ci ñoom waaye nag les nègres alliénés comme Penda Mbao ñoom li ñu bëgg mooy ñu déraciner wu moo tax ñu ñëw di dal ci islam benn par benn di gëmloo nit ñi lu amut bëgg nag comme su fa dara nekkatut su li nga xam ne mooy seeni valeur ñoom suñ ko indi rek dañ koy assimiler dañ koy naan daal ci nekk ñoom li ñu bëgg moo tax li c'est un faux débat ay ñoo lañu le voile c'est une tradition arabe parce que ñëpp a ngi koy wax rek wala ñëw di ñu wax ne l'islam dafay suufantal jigéen wala dafa ñàkkal liberté jigéen wala ñoo bëgg ñoo gëm ne féminisme loolu combat africain la wala Penda Mbao bëgg ñoo gëm le moom dafa gëm Afrique loolu yëpp c'est des faux débats c'est des mensonges yoo xam ne mënu koo gëm ko mënu koo gëm ku médiocre comme ñoom